Zawiya Maam Maodo bee ca Ndar Zawiya Maam Maodo biir Ndakaar Zawiya Tiwaawan ëmb leer bi mu tasiw ko aw ñoñam. Yéen a ngi seetaan Al Maktoum TV. xutba bi ñu defoon ci ajjuma bi passé ñu ngi ko jëmale woon ci dundu doomu aadama bu fekkee ne yàlla dogal na dundu ga war a jeex lan mooy waru garu ñi nga xam ni ñoo des ci ginnaaw kooku war a wuy ji boroomam. ci loolu lañ ko defoon, xam naa du fi xaj lépp ñu détaillé ko, xanaa ñu laal ci tuuti rek ci ni doomu aadama dundam dafa am fu mu tàmbalee am fu mu war a jeexe. kenn ku mu doon nag ci ñun ñëpp ak ñi nu jiitu am na fu sa dund tàmbalee am na fu mu war a jeexe itam. ñi nga xam ni dem nañu yàlla dogal na ñaari dogal yépp tàbbi na ci ñoom, te mooy tàmbale nañu seen dund ba jeexal ko. yal na yàlla teeroo leen yërmandeem. ñun ñi fi desandi itam kenn ku nekk commencé nga sa dund waaye am na fu mu war a jeexe. sunna ak sharia digal nu nag bu fekkee nit ki dem na ba toll foofu ci waajtaay war a wuy ji boroomam, lan mooy waru garu ña nga xam ni ñoo di ay jigéñaaleem, di ay jullit, di ay mbokkam, ñi nga xam ni ñoo ko gën a jige toog ci wetam, lan mooy seen waru gar. loolu la ñu defoon xutba bi ñu génn. day loo xam ni mënta ñàkk. soo tuddee génn àdduna rek ñu bare dañuy taf seeni nopp duñ ko bëgg a dégg, te wallahi dañu ko war a diglu bu baax ndax mënul ñàkk. buntu la bëgg a xam ni kenn ku nekk da nga fa jaar. kon nag ki nga xam ni yàlla dogal na datam jot na ba mu war a waaj nag toll ci waajtaay di dem, ki nga xam ni moo toog ci wetam di mbokkam, wala ñi nga xam ni ñoo ko wër ci néeg bi wala ci lalu hôpital bi, dafa am warugar woo xam ni moom la lislaam sant leen ñu taxawe ko ci seen mbokk moomu le. moo de bu fekkee ni ci néeg bi la ñu jëkk a sàkku muy lu ñu taamu, képp koo xam ni setuloo bul jege ca néeg ba nañ ko génne. loolu nañu ko def mooy li ñu war a jëkk a def. képp koo xam ni itam xëy na amuloo sago amuloo ak dal, nañu la génne néeg ba. su ko defee ñu seet kenn koo xam ni man na tudd baati seede yi tudd gu wér, mu dend toog ci wetam di wax la ilaha illallah, di ko baamtu rek di diglu nag aji tëdd ji waaj ba xam ndax dina répété baat boobu wala déet. bu dee wax baat boobu nag ba dégg ci tëdd di waaj dégg mu tudd baat bi, nee na moom mi doon wax la ilaha illallah na coupé la mu doon wax bu mu ko waxati, na ni cell. ndax ki nga xam ni mooy dem baat boobu mu tudd nekk mujj baatam bu mu tudd ci dundam. ndax yonent bi nee na ku mujj ci sa làmmiñ ëllëg yowmal qiyaam aljana mooy sa kër. su ko defee la nga xam ni moom lañ ci santaane itam muy la ca tegu moo di bu fekkee ni am na ku fa mokkal sóoratu yaasiin, sopp nañu mu toog ci dend ak bopp bi di ko jàngal sóoratu yaasiin ba kere yàlla yi dogal ba. su ko defee bu ko wóoree ni nag ruux gi dem na, mu làmb lépp mu wóor ko ni dem na, aji dem ji daal dundatul ci lu wér. la ñu ko jëkk a sant moo di ba nga xamante ni bii mi ngi waaj te ruux gi wëddagul, bu fekkee barab ba laaj na ko mën nañ koo jubale penku moo gën. tànk yi jublu penku, nga xam ni bu fekkee ni day julli bu toogee rek mi ngi jàkkaarloo xibla bi, ñu jubale ko noonu. bu wóoru ni dog na nag la ñu war a jëkk a def moo di cëram yépp nañu ko dajale ñaari tànk yi, dajale ñaari loxo yi teg ko ci dënn bi. bu ko defee benn bu ci nekk ñu am lu ñu ca yeew lu woyof loo xam ni dafay tax bu fekkee ni yàgg na tuuti ñaari tànk ya ñaari loxo yi du ñu xàjjali ko.
loolu la ki nga xay moo fa teewu loolu la war a jëkk a def su ko defee kon loolu ñu bàyyi ko xel ndax kenn ku mu doon ci ñun la nga xam ni moo gën ña la gën a jige boo tolloo ci diggante boobu ñoom ñu waajal la toppatoo la war ci yow lépp ñu def ko balaa caa keneen koo xam ni moo gën a sori di ko def su ko defee kon mu mel ni bu dee way jur la doomam lañ ci gën a taamu wala ay rakam wala ay magam wala bu fekkee ni borom kër la itam soxnaam lañ gën a taamu ci loolu bu fekkee ni soxna si la itam borom këram lañ ci gën a taamu ba ca nañu koy sangeeg yépp ki nga xam ni mooy jëkkër ji moo war a sang borom këram ki nga xam ni mooy borom kër bi itam soxnaam moo ko war a sang loolu mooy li nga xay moom la ñu sariya digal bu fekkee ni mën naa nekk te xam nañu koy defe bu fekkee loolu mënta am nag la fa sës rek la ñuy seet ña nga xam ni ñoo ca tegu ko defee kon bu la wóora ni dem na la ñu la digal nag te xëy mooy warugaru yow mi ko fekkee xëy mi ngi doog a dem dañ laa digal nga tàllal cër yépp comme ni ma ko waxee léegi su ko defee bu loolu amee nag nga jël lu xaw a diis tuuti teg ko ci biir bi nga xam ni lépp loo xam ni nekkoon na lu jige ci sobe dana mën a génn te biir bi itam du sol ngelaw bay jëm kaw nga bàyyi ci loolu loo xëy dina mat 1 kilo wala 2 kilo nga bàyyi ko foofa ci biir ba su ko defee ñu waajal ko nag defar ko ba mu jekk su ko defee bu fekkee foofu lañ koy defare ngeen yóbbu ko fa nga xam ni fa lañ ko war a sange foofa itam la ñu santaane moo di képp koo xam ni bokkoo ci ña nga xam ni ñoo koy defar sopp ñu nga teewee jotaay boobale bu fekkee ni ñëpp lañu kii mooy sang kii mooy sotti ndox kii mooy wëlbati keneen koo xam ni bokkoo ca ñooña sopp ñu nga teew ca jotaay boobale su ko defee kon ñooñu rek ñoo ko war a teew la nga xam ni moom la ñu war a jëkk a def nag buñ koy defar moo tax kenn ku nekk war nga koo xam ndax ki nga xay moo génn àdduna di sa mbokk moo xam ne yow yaa ko gën a jege nga defar ko moo gën ngay wuti ab jàmbur bi di ko defar am na ñu bare bari nag boo waxee ñu ne dëkk bi ko fi gaañu diw moo lay defar waaye loolu yépp li ci ëpp njuumte la ki nga xam ni moo ca jëkk daal mooy ki la gën a jege te ki la gën a jege mooy sa doom ju góor wala sa soxna wala sa jabar loolu mooy li sariya santaane su ko defee buñ ko indee ba tëral ko nag ba war koo defar dañoo sopp ñu teg ko ci loo xam ni lu yëkkatiku la nga xam ni ndox mi bu waddee dafay dem du fa taaju ñu tëral ko foofa buñ ko tëralee nag lañ war a jëkk a def mooy xubbi ko mooy comme ni nga doon xubbeekoo rek bi nga xamante ni bii yaa ngi dund war a sangu sangaayal farata nañ ko xubbi ci kanam ak ci ginnaaw yépp bu ñu noppee nag ñu doon ko jàppal njàpp loo xam ni moom la ñu koy jàppal comme ni ñuy jàppale koo xam ni mi ngi dund am na ñu wax ni njàppul benn waaye li gën a bari ci borom téere yi nee nañu comme njàpp ni ngay jullee rek nga koy jàppale soo noppee nag nga door a commencé cangaay la itam ni nga doon sangoo farata rek nga koy sange tàmbaleel ca la gën a kawe ginnaaw bu njàpp la passé daal di tàmbalee ci wetu ndijoor ba la nga xay moo gën a kawe ci wetu ndijoor ba ca kaw ba ci suuf def ko noonu ci wetu càmmoñ gi def ko noonu ci kanam gi def ko noonu ci ginnaaw gi soo noppee nga jël morso fexe ba ndox mépp nga fomp ko ba mu set wicc ba nga xam ne lépp set na cangaay la itam lañ ci sopp mooy ndox mu jëkk mi na nekk ndox moo xam ni dara raxu ko ndox mu set wicc lay doon ndox moo xëy mu laab lay doon ba nga xëy moo ca tegu mën nañ caa def saabu wala leneen loo xëy mën naa setal yaram wi la nga xëy moo ca mujj ca ndox ya mooy ndox moo xëy am na gëtt am na sidéem wala am na loo xam ni xet gu neex la mooy li ñu sopp mu mujj ci yaramu ki nga xëy moo génn àdduna su ko defee kon mbokk yi ñu bàyyi xel ci loolu kenn ku nekk bu fekkee ni xam nga ni ñuy waajale ku génn àdduna alhamdulilah boo ko xamul nga dem ci koo xam ni xam na ko mu jàngal la ko wax la ko ni mu demee ba nga xam ni bu yàlla dogalee ku la gën a jege génn àdduna nga man koo waajal yow ci sa bopp loolu waru gar jullit yépp la ñu ngi ñaan yàlla ci mbaaxam yal na nu yàlla gën a xiir ci boppam yal na yàlla sàmm nu sàmm leen yal na yàlla barkeel ñu barkeel leen lii day loo xam ni mënta ñàkk bu cangaay la paree nag la nga xam ni moo ci tegu mooy sàng ga bu fekkee ni góor la
lañ ca gën a sopp moo di na nekk ñetti càngaay na nekk ñett yoo xam ni dana muur mboolem yaram wa bu fekkee jigéen la nag lañ ca gën a sopp mooy na mat juróom loolu lañ gën a sopp itam su ko defee kon buñ ko sangee ba sàng ko ba noppi dañ ko war a yóbbu nag fañ koy jullee moo xam ci jàkka ja la wala moo xam fu mu mën a doon su ko defee imam bi bu dee góor la nee na fi mu war a taxaw moo di fi tolloog ndigg li la war a taxaw bu koy jullee bu fekkee ne jigéen la li féeteeg bopp bi foofu lañ ko sant mu taxaw fa su ko defee kon kabar yi itam comme ni ñu ko xame rek ñeenti kabar lay doon kabar bu ci nekk imam jàng ñaan gi nga xam ni ñaan yu bari yu différent la boo ci mokkal rek baax na ba ci gën a gàtt mooy yàlla na ko yërëm te jéggal ko allahumma ighfir lahu warhamhu wala nga ni allahumma ighfir laha warhamha kon lii mooy ni ñuy waajale ku génn àdduna ci gàttal beneen jamono xëy na bu temps bi gën a yaatu danañ ko gën a leeral gën ko faram-fàcce bu baax a baax lépp loo xam ni war na ci ku war a génn àdduna niñ ko war a waajale ba jébbal ko boroomam ba biñ koy dugal ci biir bàmmeelam loolu mooy li ñu bëggoon a waxtaanee ak yow kon ñu jàpp ci lii rek ba beneen yoon insha allah yal na yàlla sàmm nu sàmm leen yal na yàlla barkeel ñu barkeel leen yal na yàlla dogal bu fekkee dee ngi ñëw ci suñu jëmm yi yal na nu fekk ci lu neex yàlla yal na yàlla gën a xeer ci boppam yàlla musul lu ci saytaane wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu Assalamu alaikum. We would like to first thank Al Maktoum TV, the voice of the masjid in the committee, as well as Jolof TV. In the name of Allah subhanahu wa ta'ala, the most merciful, the most beneficent, all praise is due to Allah, who prescribed prayers for his servants and slaves with great wisdom and solemn secrecy. We praise him and thank him for his favors to the Ummah of Islam. We bear witness that there is no one worthy of worship but him, Allah subhanahu wa ta'ala. We equally bear witness that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his servant and messenger, the last of his messengers, the best and greatest one. May peace and blessing continue to descend upon him, his family, the whole Ummah of Islam, and the whole world. Today's khutbah is about tawbah, is about repenting to Allah subhanahu wa ta'ala. Brothers and sisters, fear Allah. Fear Allah and repent to him, as Allah ordered us to do in Surah Al-Tahrim, line 8. O you who believe, turn to Allah with sincere repentance. Perhaps your Lord will remove from your misdeeds and admit you into gardens beneath which rivers flow, on the day when Allah will not disgrace the Prophet and those who believed with him. And as Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, all the sons of Adam are sinners, but the best of sinners are those who repent and repent often. And this hadith shows us what is the difference between what is acceptable in Islam and what is not acceptable. If a Muslim commits a sin and repents to Allah subhanahu wa ta'ala and performs tawbah, then this is acceptable in Islam. However, if a Muslim commits a sin and insists on that sin, then he is in danger, and this is not acceptable in Islam. And actually, this concept of sin in Islam is highly misinterpreted by many Muslims. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, both legal and illegal things are evident, but in between them, there are doubtful, suspicious things, and most of the people have no knowledge of them. So we all know deep inside what is halal and what is not. And we all feel the guilt in our heart when we are committing a sin. And what is worse than committing a sin that you know is committing a sin that you do not know is a sin. Indeed, we have a corrupt belief about sins and about repentance. Many Muslims misunderstand the concept of repentance, that concept of tawbah.
Prophet Muhammad, because Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, whosoever glorified is to Allah, and with his praise, saying subhanallah, walhamdulillah 100 times, his sins are forgiven, even if they were like the foam of the sea. So some of us think that they can do all the sin they want, and just before going to sleep, say 100 times subhanallah, alhamdulillah, to get those sins erased. Or because Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, fasting the day of Arafat is an expiation of the preceding year and the following year. Then they can commit all the sin they like, then pray 2 rakah, fast that 9th day of Muharram, the 9th day of Ashura, and the last day of fast the day of Arafat, and then get clean of all their sins. So they misunderstand that Quranic verse in Surah Zumar that says Allah forgives all sins. And yes, Allah subhanahu wa ta'ala can forgive all sins, even if they reach the sky, and all our sins can be changed even to hasanat by Allah subhanahu wa ta'ala. But we still misunderstand the key. The key to all of those blessings from Allah, and the most important concept that Muslims forget in all those verses is repentance, tawbah. Repentance is the ingredient that is missing. If it is missing, then we cannot get our sins forgiven. Repentance is the ingredient that if it is missing, then our sins stay in our record and do not get erased. Repentance is the ingredient that if it is missing, then we will get punished for those sins. So what is it? What is repentance? The conditions that must be fulfilled so that Allah subhanahu wa ta'ala can accept our sins, there are 3 of them, 3 conditions. First, we must truly regret what we have done deep inside our hearts. And if you want to know really if you regret or not, then you must feel sadness in your heart. If you committed a sin and do not feel this sadness in your heart, then definitely you did not regret doing that sin. The second condition is that we must intend never to do this sin again, ever again. And this requires actions from us. If we decided, for instance, to stop smoking and want to perform repentance, then you must throw away everything that will make you smoke. Or like moving away from your friend who smoked, throwing away all those boxes of cigarettes, and so on. So that you will be under the conditions of someone who really truly want to quit smoking. Or if you decided to stop watching, those bad pornographic movies, videos, then you should close all the paths that might help you reach those videos again. And if you decide to stop committing a sin, therefore, you must take all the steps that will keep you away from those. And there is a third condition, which is to act on it. If your sin was to have violated somebody's right, then you should return those rights before repenting to Allah. For instance, if you stole money from a person and you regretted this act, and you intended never to do it again, before you repent, you should return that money first. So those are the 3 conditions of repentance. Regret from the heart, the intention of stopping this sin forever, and undoing wrong by returning people's right. And this is how we do tawbah. So repentance is not just sitting on the couch and saying with our mouth, I repent to Allah, astaghfirullah, 100 times. We're not saying that that's not good, because that is glory to Allah subhanahu wa ta'ala. However, those 3 actions, you need to do them to be sincere in your repentance. Tawbah is not an act of the tongue. It is an act of the heart. So you must use your heart and not your tongue. And you do not let Shaitan deceive you in misunderstanding what Allah is saying in those verses.
Even if you have tons of good deeds, without a faithful heart, you can commit small sins that can make you not go to Jannah. And if you want to do repentance, then don't think that good deeds can erase bad deeds. But also the opposite is true. Bad deeds can erase good deeds. So, brothers and sisters, Prophet Muhammad ﷺ said, I certainly know people of my nation who will come on the day of the resurrection with good deeds like the mountains of Tihama, but Allah will make them like scattered dust. He was asked, O Messenger of Allah, describe them to us and tell us more so that we will not become of them unknowingly, meaning we will not know those and fall under that category. Prophet Muhammad ﷺ responded, they are our brothers from our race, worshipping at night as we all do, but they will be people who, when they are alone, transgress the sacred limits of Allah subhanahu wa ta'ala. They are the Muslims that when they are alone, they start committing all kinds of sins. They are the Muslims that when they are alone, they don't care that Allah subhanahu wa ta'ala is watching from above the seven heavens. They are the Muslims that have delayed repentance from their sins and never consider that some of their good deeds can be turned to dust because of the sins they did not repent to Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala says in Surah Al-Zumar, line 53, O my servants, who have transgressed against themselves by sinning, do not despair on the mercy of Allah. Indeed, Allah forgives all sins. Indeed, it is He who is the forgiving, the merciful. So we should not take parts of an ayah and let our mind interpret that in the way we want. In this ayah, Allah mentions that He forgives all sins, but it is only applicable to those who repent once again. It is only applicable for those who have committed sins and want to repent but are afraid that Allah might not forgive them or might not accept those repentance. So it is equally important to believe in the mercy and forgiveness of Allah subhanahu wa ta'ala when you do that with your heart. Forgiving each other is one of the most important Islamic teachings. In Al-Quran, Allah has described the believers are those who avoid major sins and acts of indecencies, and when they are angry, they forgive. This is Surah Al-Shura, line 37. So whoever forgives and makes amends, his reward is with Allah subhanahu wa ta'ala. So that capacity for compassion and the wisdom to forgive one another for past wrongs, hurts, and misunderstanding is one of the greatest attributes a human being can possess and exercise. So brothers and sisters, we need to repent to Allah. We need to perform tawbah as soon as possible and as sincerely as possible. And we need to do it before we find ourselves in front of Allah subhanahu wa ta'ala. We need to perform before we confront us with all our sins. But also we need to forgive those who do wrong to us. Let's ask Allah subhanahu wa ta'ala for forgiveness for us all, for all Muslims, for every sin. Let's invoke Him for forgiveness from our heart, not from our tongue. For He is the most forgiving and the most merciful. Oh Allah, forgive us all for whatever was before and whatever may come after. Forgive us what was secret and what was disclosed, what we know and what we do not know. And assist us all, assist our children in the way of piety and obedience. Barakatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. May Allah continue to support us. May Allah continue to help us build this masjid. May Allah continue to guide our children. Barakatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. This masjid was created by a group of Muslims from Senegal, Muslims from Gambia, from all of Africa, and from Muslims in this country. Among those, our chairman, Mustafa Senghor, is our chairman. He's a promoter of Islam in this country, believe me. If I say that,
He's the chairman of this masjid, but it could be the chairman of 10, 20, 100 other mosques around the U.S. For he has his hand in everything that Allah subhanahu wa ta'ala asks us to do and pray. And he lost his brother, Ibrahim Senghor, in Gambia yesterday. So inshallah we will pray for him, and we ask everybody to pray for him. We also know our brother, the person who is in charge of this masjid. He's in charge because he cleans, he comes, he opens, he sets up. His name is Omar Sissa. Everybody knows him. His son was reciting Al-Quran the other day in Senegal, and we would like to congratulate him. The whole community congratulate him. And we have many of who send their children to Senegal to study Al-Quran before they bring them here. May Allah bless them all. It's all part of believing. Education, there is nothing more important than education. Whether it's the secular education or whether it is education in Islam. But the first thing that must be is educating our children in the Sunnah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and in Sharia and in Al-Quran. May Allah help us do that. And may Allah help Maktoum TV, the way they promote the actions that's happening here in this community, in the masjid, and everything. It's all appreciated around the world, and may it continue to grow, inshallah. Barakatuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillah. Allah Akbar, Allah Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله المستحق لجميع المحامد، وأشهد أن لا إله إلا الله الرب الصمد الواحد، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله هدى ورحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن الله تبارك وتعالى أمر المؤمنين بالتوبة والرجوع إليه، وقال تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال: وتوبة أيها الإخوة، وتوبة الرجوع إلى الله بترك المعاصي عن جميع الجوارح من القلب واللسان وسائر الأعضاء، وطاعته في كل ما أمر في كل الخير، ولها شروط كما جاء في كتاب الأخضري لشيخ عبد الرحمن الأخضري رحمه الله، وقال: ويتوب إلى الله قبل أن يسقط عليه. وقال: وشروط التوبة ثلاثة: أولا الندم على ما فات، وثانيا النية أن لا يعود إلى ذنب فيما بقي من عمره، وثالثا أن يترك المعصية في ساعتها إن كان متلبسا بها. هذه شروط التوبة، ولا يحل له، يعني لا يحل للمكلف أن يؤخر توبة، ولا يقول حتى يهديني الله، فإنه من علامة الشقاء والخذلان وتمس البصيرة، أعاذنا الله بهذه الحال. اللهم ارزقنا مغفرة لذنوبنا ورحمة منك يا غفور يا حي يا رحيم. وصلى الله على الرؤوف الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي نرجو منه أن يتقبل توبتنا، وأشهد أن لا إله إلا الله
وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين عليه صلوات الله وعلى جميع الأنبياء وصحابتهم ومن تبعهم ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. وبعد، فإن عباد الله يرجون مغفرة الله ورحمته إذا أذنبوا ورجعوا إلى ربهم بالتوبة بترك المعاصي وفعل ما أمرهم الله، فكان حالهم أحسن بعدما تابوا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. رواه الترمذي. ما لم يغرغر، ما دام روحه أنه في سكرات الموت. فإذا وصل الإنسان بهذه الحالة لا ينفع التوبة. فإذا طلعت الشمس من مغربها لا ينفع التوبة. فإذا كان الإنسان يعمل بالمعاصي حتى يأتيه الموت، هذه الحالة لا يقبل التوبة الله فيه أمور إذا وصلها الإنسان لا يقبل التوبة الله منه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له، الذي تاب وترك المعاصي واجتهد في عبادة الله كأنه لا ذنب له. وقال تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. وقال شيخ عبد الرحمن ابن ناصر السعدي في تفسيره للقرآن: يخبر تعالى عباده المسرفين في سعة كرمه وحثهم على الإنابة قبل أن لا يمكن ذلك، فقال: يا أيها الرسول ومن قام مقام النبي صلى الله عليه وسلم خاطبهم الله بهذه الآية من الدعاة لدين الله مخبرا لعباده عن ربه. ماذا قال الله بالاختصار؟ واعلموا أنه يغفر الذنوب جميعا من الشرك والقتل والزنا والربا والظلم وغير ذلك. أما الآيات التي تتكلم إن الله يغفر الذنوب جميعا، هذه الآية ناسخة بتلك الآيات. إن الله لا يغفر أن يشرك به شيئا ويغفر ما دون ذلك. هذا إذا كان الإنسان لم يتب، فإذا تاب الله عليه. تعرفون أن الوحشية الذي قتل حمشة عم النبي قال إنه أشرك وقتل نفسا وزنى وفعل كثيرا، ولكن سبب نزول هذه الآية يخبر المؤمنين بأن كل إنسان إذا فعل المعاصي وتاب تاب الله عليه. لما نزلت هذه الآية أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأن الوحشية عفي، وصحابة قالوا: الوحشية وحده؟ فقال: لا، لجميع المؤمنين أو لجميع الناس، من تاب الله عليه. فلهذا هذه الآية ناسخة لجميع الآيات التي كتب يقول فيه تبارك وتعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به. فهذا لمن لم يتب. فيه خطأ هنا. نلاحظ كثيرا من الناس يخطئون بهذه الآية، ولكن خطأ. فإن لها يغفر الذنوب جميعا من الشرك والقتل والزنا والربا والظلم
وغير ذلك من الذنوب الكبائر والسغائر، إنه هو الغفور الرحيم لعباده، وهو القائل في محكم تنزيله في سورة النور: وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. هذه الآية ندعو الله تبارك وتعالى أن يغفر لنا جميع ذنوبنا وأن يرحمنا ويرفع الطاعون في العالم أجمع ويرحم الموتى في العالم في الطاعون وغيرهم ممن ماتوا بغير طاعون. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ويا رجاء السائلين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم عليه وعلى آله وصحابته والمقتفين آثارهم إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من الشر والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأويل أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تسديد أو همزة أو جسم أو إعراب بغير مكان، فاكتب منا على التمام والكمال والمحذر من كل الحال. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا توقفنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة وضلالة والعصيان، وثبتنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل ديدان وبين وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسقنا في وقت الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت التواب إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وكرمنا بكرامة القرآن والبسنا بقلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وادخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيعا رفيق وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بتلاوة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان
اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حسب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل رفع رفعة وبكل ثمر صناعة. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالثاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال ذنوبا وبالدال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفى وبالشين صناعة وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاء ضياء وبالتاء طهارة وبالضاء صفرا وبالعين علما وبالغين قناء وبالصاء صلاحا وبالخاء صلاحا وبالخاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم مغفرة وبالنون نورا وبالواو وحدة وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا وبالياء يسرا وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه والنور ما تروناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى روح إبراهيم السماء وآدم السيسي والحاج روان نينغو والحاج سادو جالو وأجا فاتجا يجوب. اللهم اغفر لهم وارحمهم وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واقصر من قتل المسلمين واقصر من قتل المسلمين واقصر من قتل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا زويا مامودو بيتشانر زويا مامودو بيرندكار زويا تيواوان أمبلر بمتاسيو كو أو نيونيام. yéen a ngi seetaan Al Maktoum TV.